na bay wax yu yéeme yoo xam ne sax wax ya arif billahi la yoo xam ni da koy wax ne yàlla bu doon ku ñuy xëccoo di ko njëkkante comme ni ñuy njëkkantee jigéen ku ñuy labat dama naan yaa gañe yaa jël jëmmi yàlla ja moo jël jëmmi yàlla ja wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada sayyidina muhammadin wa ali wa sahbihi zawin nawalil wali mbokki téléspectateur u Khelcom production ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te wér waaye di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te wér te yan bi oyof lool Fall ñaaram dañuy waxtaane rek sëñ bi ak may yi tey feggoo ko sama sang bu baax bi di Serigne Cheikhouna Seck mu ne taalibe Serigne Saliou bi donc nga Serigne Saliou bi comme ni ñu koy waxee Serigne Cheikhouna ñu bàyyi la nga nuyu mbokki téléspectateur Khelcom production yëpp. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin il makiin wa ala aalihi wa sahaabatihi ghuril mayaamiin wa daa bi daawatihi ila yawmi albaad waljaza rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida anta alladi allamta luqmaana alxikam faliyahab bil mustafa xayra siyam saddit lisaani nawwir janaani safi amaani wasit baraa'i assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jël nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan yi di ci jiital kilifa ak yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram waaye di ñaanal njabootuk Serigne Touba gi yëpp taalibe Serigne Touba yëpp di ñaanal nag waa kër Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi di sëñ Amdi Khady Fall ak mboolem seexi Serigne Touba yi ñu ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal ak kattan ba seen yéene ci liggéeyal lislaam jaare ko ci toolu Seexul Xaddim ñu mën cee def seen kéemtulaahi kattan waaye def ci lu kawe seen njort waaye di leen siyaare bu baax nag di siyaare ñi ñuy bàyyi xel ñëpp muy mbokk yi ak xarit yi ak soppe yi di dog ngànt bu baax nag ci ñun ñi nar a toog fii nar a waxtaan ak yéen tey ci ku tedd ki tañ lott ci lool nag ngir suñu ñàkk xam-xam ak suñu gàtt fasaxa waaye bëgg lu baax ak bëgg lu yéwén ak bëgg lu rafet rek bàyyi ñu ci kon fas nañ ci yéene jibal sunu kàddu suñu kéemtulaahi kattan di ci ànd ak soxna si nga xam ne ndeysaan moo ñu dalal ñu di ko siyaare bu baax a baax di ko ñaanal xéewal ak mucc jaa ngeen jëf. jërëjëf sëñ bi li may wax rek ki ñuy waxtaane mooy Serigne Touba Khadim Rasoul waaye nag waxtaane ko doyut ci ay waxtu waaye suñu sañoon rek dañu kéemtulaay kattan rek naka mu ñu waxtaane ko ci waxtaan yi moo xam ne dina neex murid yi nga xamee ne ñoo ñuy déglu sëriñ bi am na lu ko suñ borom may ginnaaw nattu yi ndax am na fuñ ko jaarale am nay nattu am nay may kon sëriñ bee may. waaw jërëjëf soxna si xam nga sëñ Tuubaa moom suñ borom da koo nattu ba noppi may ko tey loolu boo demee ci ay mbindam da ngay fekk mu fees fa dell xeetu wax yu ni mel mooy suñ borom da koo may waaye jaare may ya ci ay nattu te loolu dara waralu ko ludul lim waroon a doon tey nga xam ne natt yooyu mu jaar ak metti yooyu mu jaar ak jafe-jafe yooyu mu jaar jànkonte ak moom moo ko def li mu doon tey tey daan na toog di waxtaan ak mag ñi di leen nettali natt yooyu ba léeg-léeg kenn ci taalibe yi day daanub jël ngir mettitu nattu yi bu ko defee mu koy wax naan ko kilifa gi lii metti na mu ne ko metti na waaye yàlla na ma sama borom musal ci ma bañoon cee jaar waaye nga gis bi nattu yi jeexee benn it rek la amoon mooy dellu si waat Sénégal ngir nitam ñi mën a jariñoo li ko sama borom defal ci nattu yi dèjà xolam moom mi ci sonn boo ko neexoon wéetoo ko waaye defut loola lim njëkk a xalaat mooy parce que dafa wax ni ñett rek moo tax ma génn fii ngir dem dékku ji ay nattu yàlla dafa bëgg ma doon ku am daraja ci moom mooy première bi ñaareel bi mooy sun borom dafa bëgg ma doon koo xam ne damay ramb sama xeet samaw askan samaw ñañ ñetteel bi mooy sun borom dafa namm ma doon Xaadim Rasul ba faaw muy sababu xaybati ya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi yonente bi alayhi salaam dani woon yonente yi ñoo gën ci nit ñi waaye ginnaaw bi yonente yi jàllee ku la gën a metti ay nattu
gën la ëpp la diine moo la gën. man naa ni bu yonente bi jàllee ki yàlla gën a nattu ci mbindee fi mooy sëñ Tuubaa ki gën a metti ay nattu mooy sëñ Tuubaa. boo gisee ñenn ñi sax di àgg ci di daanu di yéemu ba koy wax naan ko doo nit jubluwaay bi du lenn lu dul du nitu kese parce que li mu doon dékk nit simple du ko dékku. loolu moo waral léegoo-léeg ñenn ñi di amuk daanu ba naan ko doo nit. loolu li muy tekki rek mooy yonente bi alayhi salaam sax bi ko suñ borom nammee sol nu bu wëgi am na ay ahadis ci rot sax boo xam ne ku ci mel ni Ibnu Kasir rotal na ko ci tafsir bi muy tafsir alam nasrah laka sadraka mooy li suñ borom wax yonente bi alayhi salaam ni ko xanaa léeralu ma sa xol xanaa léeralu ma sa dënn wax gi mu ko wax ne ko xanaa léeralu ma sa dënn. ñu ngi ci nettali benn xadis boo xam ne Abu Hurayra moo koy nettali mooy bi nga xamee ne dafa laaj yonente bi alayhi salaam ni ko lan mooy li njëkk a feeñ ci yow ginnaaw bi nga xamee ne suñ borom namm na ci yow ak nubuwa muy ak yonant muy sol la garaatu yonant. yonente bi alayhi salaam di ko nettali ni ko laaj nga laaj nettali ko keroog bi nga xamee ne bi mu amee fukki at nekk na ci àll bi am ñaari jëmm yu ñëw kenn ki naan ndax moom la ki ci des ne waaw moom la biñ dikkee ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa jàpp benn përëg ñu daal di koy tëral kenn ki daal di wax morom ñu ni ko xaral dënd bi ñu xar dënd bi mu ni ko axrijil xilla wal xasada génneel ci xol bi li ñuy tuddee iñaan ak soxor ak mbañeel waaye biñ ko ci génnee daf ko wax ni ko adxil ar rafata war rahma dugalal ci xol bi ñeewant ak yërmande. looloo taxoon yonent alayhi salaatu wasalaam te loolu ñaare foofu rek la tàqalikook nit ñi foofa la wuuteeg nit ñi. sëñ Tuubaa tamit bi suñ borom nammee ci moom wilaayatul kubra gi dafa am fu mu ko jaarale loolee mu def ci sëñ Tuubaa nag ba tax mu doon dékku lu nit mënta dékk moo waral muy dégg baatub doo nit. kon sëñ Tuubaa dafa dékku loo xam ni nitu kese mënu koo dékku ci ay nattu moo taxit bi mu sonnee ngir yàlla sonn ngir yonent bi yàlla sun borom jox ko lu ko jom. te loolu ñaare li koy waral mooy li ma la waxoon sànq ci tàmbali bi ne la ñi gën ci nit ñi mooy yonent yi bu yonent yi jàllee ku la gën a metti ay nattu moo la gën. sëñ Tuubaa nag dafa dékku nattu yoo xam ni mosuñoo xam ku dékk nattu yi ni mel moo waral nag yàlla yëmaliwu ko kumbind parce que nee na suñ borom moo ma roccee ci biir doomu aadama yi te loolu ak may la waaye may gi dafa jaar ci nattu. nasaani minal wara baaxil xadim allamahum bi annani abdun xadim ba noppi li ci gën a doy waar mooy sëñ Tuubaa dani ginnaaw bi nga xamee ne suñ borom rocc na ma ci biir mbindeef yi noonu la ma yonente bi alayhi salaatu wasalaam roccee ci biir mbindeef yi xam nga lu yàlla def ak yonente bi du ndaw. nasaani minal wara samadu wa minhumu nasaani muhammadu kon loolu moo tax sëñ Tuubaa ñàkk morom doon kenn koo xam ni yàllaa ko beral boppam te du ma sa yem ak kenn fii ba ilaa yawmil baax sa mbiram. sëñ Tuubaa fii ba àdduna bi tukki saa su nekk suñ borom day ful lim koy jox parce que sëñ Tuubaa day koo xam ni xiyaasu sëñ Tuubaa xiyaasu maanaam sëñ Tuubaa ci xel ak logique xiyaasu parce que bawal la ganee jamono nekk nit ku ñuul di bawal ba noppi am garaat boo xam ne dara may ko lu dul yitteem ju kawe. loolu nag moo xiyaasu wutoon ci nit ku ñuul maanaam nit ku ñuul doon sëñ Tuubaa ba noppi doon ki nga doon maanaam mooy loo xam ne xel nangu ko woon ba noppi mboolem ku ñuy tuddee aarif billaahi ngay góor yàlla sëñ Tuubaa raw la te dootoo ko dab moo xam ngay ko xees moo xam ngay ko ñuul moo xam ngay ko weex koo mën a doon rek sëñ Tuubaa jëfal na yàlla jëfal yonent bi alayhi salaam loo xam ni kenn dootu ko jëfal ci kaw suuf parce que loolu moo ko wax nee na suñ borom jox na ma loo xam ne dootu ko jox musu ko jox kenn te dootu ko jox kenn ilay yaqaa dallahuma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ba noppi sëñ Tuubaa dëkkaale bi yàlla la te nee na dëkk gi ma dëkk ak yàlla kéemtaan la miracle lay doon ci àdduna bi lastu asukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lir kaw ni gis nga wàlliyu ëppul garaad yonant waaye suñu borom mën na koo may ci xejjam lu mayul ab yonant parce que bu ñuy jàng alquran yonante yàlla Suleymaan keroog bi mu soxlaa seesu Balqis bi ba mu wax mbooloo mi ni leen ayyukum yaatini bi arsiha qabla an yaatuni muslimin qaala afritu min al jinni ana aatika bihi qabla an taquma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqiran indahu qaala haza min fadli rabbi liyabluwani askuru am akfuru wa man shakara fa innama yaskuru nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Suleymaan dafa wax ne kan moo mën a indil seesu Balqis bi ci yéen mbooloo mii balaa ñoo ñëw moom mbooloom mi di tuub si di doon ab jullit. benn jinne ci bu ñuy wax ifrit daan ne ko man mën naa la koo indil boo xëyee toog fii di àtte balaa ngaa wàcc di jug ci sa attekaay bi ma indil la bank bi te diggante bi dafa sori distance bi maanaam boo ko doon dox
ëpp na doxub benn fan wala ñaari fan. loo xam ne nag ëpp na doxub benn fan wala ñaari fan bu jinne taxawee man laa wax ne la mën naa la koo indil boo xëyee balaa gonta jot loolu miracle la. waaye dafa am lu ko gën a miracle loo xam ne yàlla doomu aadama la ko may muy Asfu ibnu Barqiya. am nañu ne doomu nday Suleymaan la, am nañu ne Suleymaan ndijaayam la, ixtilaaf am na ci lu bare bari boo demee ci kutubu siira yi. waaye li ci ëpp solo ba ëpp ci solo mooy Asfu ibnu Barqiya moom dafa wax lu gën a yéeme gën a doy waar li nga xam ni moom la jinne ji wax. moom dani ko boo yëkkatee sa bët xool asamaan xef balaa ngaa ci diggante xef xef ma indil la siis bi te noonu la ko indee kooka du ab yonant te def na kéemtaan ci kanamu yonant. lan laa bëgg a wax foofu mooy waliyu nag ay garaad la. dafa am lu ñuy wax xutbu am lu ñuy wax xawsu ay garaad yu tolloowut la. mi ngi mel ne rek nga ni doomu aadama yëpp ay nit lañu waaye tolloowuñ daraja. mi ngi mel ne nga ñëw daan ni état ñi ciy liggéey ñëpp nekk ay homme d'état ñoom ñëpp ay homme d'état lañ waaye dafa am président de la république am premier ministre am ay ministre de l'intérieur ministre forces armées ci biir loolu mu am tamit lu ñuy tuddee ay directeurs généraux am ñoo xam ni ay fonctionnaires ay muwassafuna lañ ay fonctionnaires d'état lañ. noonu la wali yi demee boo dikkee ba ci aarif billahi nag góor yàlla yi ki nga xam ne mooy président de la république mooy Sëñ Tuubaa mooy aarif billahi bi gën a mag mooy ki nga xam ne nee na li gaa yu baax yi dawoon di ko wuti yépp loola moo daw wut si ma man yan qaadu lii kullu maaraamal kiraamu mu nan wallaahu raqaa bi ma lii qaada aqtaaba. te nee na may yi ma yàlla may góor yàlla yi bu leen yàlla na may yëkkati ci darajee sama may yi la ñuy jaar yëkkati ko. xam nga kon kooku maanaam yàlla defal na ko sant na yàlla wax li ko suñu borom defal wax ni mu ñàkk yem ak nit ñi. li gën a neex mooy Sëñ Tuubaa daa am garanti moom ni ko yàlla def da koo mën a wax te ñaare lu mu la ci wax da nga ciy teg bët bu nekkee lu doon saahir boo doonee ko yàlla may da ngay gis loo xam ni gisug biir la. te ñaare la Sëñ Moodu Mustafaa waxoon ni lépp lu ma Sëñ Tuubaa wax ma teg ci sama bët lam ma wax te gisuguma ko laa gën a gëm. li ko waral mooy Sëñ Tuubaa lim ma sa wax lépp bët da cee tege kon la ca bët tegeegul moom waxaale su ko. bu dee weeru koor daa gën a ngëneeli weeru koor bu dee yonent bi Sëñ Tuubaa da koo jël ngortee bu dee yàlla Sëñ Tuubaa maanaam da koo jël maanaam li ko Sëñ Bay Jaxate naan sang bu nekk yàlla ay yëf la may waaye yow moom dalaa fay may maanaam dalaa may léppam nga xam ne àgg na bay wax yu yéeme yoo xam ne sax wax ya aarif billahi la yoo xam ne da koy wax ne yàlla bu doon ku ñuy xëccoo di ko njëkkante comme ni ñuy njëkkantee jigéen ku ñuy labat dama naan yaa gañe yaa jël jëmmi yàlla ja moo jël jëmmi yàlla ja. loolu nag li muy wane mooy Sëñ Tuubaa lépp lu baax da koo téye nii ngëpp bu dee yàlla la tolluwu ci kenn bu dee yonent bi alayhi salaam tolluwu ci kenn bu dee alquran la tolluwu ci kenn te moom gi mu moom alquran ba wax ne yàlla moom loo na ma alquran moom gu sax dàkk man la kanil quran tam lii kan yadum waxaat feneen ni yàlla moom loo na ma alquran te bi ma yàlla moom loo alquran ba noppi nag Seydina Jibril ak yonent bi muy ñaari kóolu téefu yàlla yi ñoo ma indil alquran man la kanil quran rabbul alamin wa qaadahu liyal aminu wal amin mu ne ñoom ñaar ñi nga xam ni ñooy ñaari kóolu téefu yàlla yi ñoo womat alquran indil ma ba noppi wax na ni làq naa ci alquran secret boo xam ni secret boobu ci la yàlla di puukari woo gaay ñu baax ñi waaw nee na man Sëñ Tuubaa am naa ci alquran secret boo xam ni bihi yubaahi sul baraayal xurra secret boobu ci la yàlla di puukari woo gaay yu baax yi ba noppi wax na sax ni làq naa ci alquran loo xam ne du ma ko mas a wax waaw xawaytu fil qur'ani maa la askuru min xayri rabbin askuru Sëñ Tuubaa nee na alquran jëli naa ci loo xam ni du ma ko mës a tudd ci sama làmmeñ waaye damay jël loole jàpp ko ay xéwal yu ma sama borom baaxee rek ma di ko ci sant waaw damay jël loole jàpp ko ay xéwal noonu tamit la def ci yonente bi alayhi salaam parce que Sëñ Tuubaa dafa wax ni bi ma jógee dama dëgmal yàlla sun borom xamal ma ni ma waatul buyuuta min abwaabihaa kër boo fay ñëw da ngay jaar ci buntu ba boole naa la ak yonente bi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef Sëñ Tuubaa nee na yonente bi daal di jàpp sama loxo yóbbu ma ba ci yàlla Sëñ Tuubaa dañu nitu yàlla yépp kenn ku ci nekk da ngaa jàpp ci mbiccim yonente bi mooy ci catu yéreem Sëñ Tuubaa daal ni man nag yonente bi damaa wommat yóbbu ma loolu rek dee saa wuute la maanaam Sëñ Tuubaa yàlla moo pare woon rek pour wutale ko ñëpp dox ci coobareem Sëñ Tuubaa kii maan la ci kéemtaanu yàlla yi baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aya nee na képp ku am cër ci yàlla bir na la ni man Sëñ Tuubaa kéemtaanuk yàlla la képp ku am cër ci yàlla wóor na la ni man xaadimu rasul kii maan laa ci kiimaanu yàlla yi kiimaanug yàlla nag yàlla mooy xamal boppam lan la kon nag Sëñ Tuubaa li mu waxal boppam ni ku dul yàlla sama daraja ump na la ku dul yàlla sama daraja ump na la xaabat maqaami an siwa baaqil xaddim
Sëñ Tuubaa yàlla moo ko xam te it nii mu demee nii yàlla ko def ci coobareem ginnaaw bi mu sonnalee yàlla sonnal yonente bi nu leen kenn sonnalewut bëggoon yonente bi alayhi salaam bëgg gu jéggi dayoo goo xam ni amut ci kaw suuf ku mës a bëggee noonu yonente bi alayhi salaam ba àgg na sax di wax ni yonente bi alayhi salaam bu doon dox ba nar a dëgg ak dëkk wala mu nar a dëgg wala mu nar a dëgg jiit mu fett ko wala jaan nar a màtt ab tànkam Sëñ Tuubaa nee na tànkub yonente bi jiit du ko laal jaan du ko laal dëgg du ko laal nee na sama lex bii lay jël laltaayal ko bu dee jaan juy matte la sama lex bii lay matt bu dee dëgg ju jame la sama lex bii lay jam bu dee jiit juy fett la sama lex bii lay fett beneen lex bi nga xam ne yoonam néew ci dara sikku ci la yonente bi di teg tànkam jàll fii kenn mosu faa yëgg ci bëgg yonente bi alayhi salaam xaddi wi xaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba kon daal Sëñ Tuubaa mi ngi noonu sonnal na yàlla ni mu war a sonnal yàlla beral ko boppam berin woo xam ni nam ko soobee la ko bere jël Sëñ Tuubaa def ko soppeem def ko xaritam def ko jaamam def ko liggéeykatub yonente bi alayhi salaatu wassalaam ba képp ku mas a liggéeyal yonente bi Sëñ Tuubaa jéggi na la ndax dañuy liggéeyal yonente bi ak tagg ko ginnaaw bi ma gërëmee yàlla gërëm yonente bi ci laa weesoo Kahbu ci laa weesoo Hassan raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matihi jaawastu Kahban wa Hassana kon acteur principal bi nga xam ne moom du koy dee mooy Sëñ Tuubaa macha allah ci may googu alxuraan gi ngay wax la ñuy jaare ziyaare waale Sëñ Fallu di ñaan yàlla mu guddal fanam ku ne war naa mën a dégg ci suufu image yi alxuraan ju set ju leer ji Sëriñ Fallu di wax te ñun nag ñun amuñu sensu gis Sëriñ Tuubaa waaye sëtam yi waaye leeram yi ñu yàlla booleel macha allah Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu bëree bëri ci yoonu murit ba ci taaliba yi sax yenn saa di nga gis ku lay jàngal alxuraan da ngay gëm wax jooju nga wax léegi ne sëriñ bi yàlla da ko may alxuraan ñu nag gis ne ci xeet li lay dëggalal jagle alxuraan dama koy faral di nettali lu bari Abdullahi ibnu Salah at-Tandaxi al-Buhbini dafa toog sëriñ bi ni ko yaa Abdallahi haahuna qasida man xafitaha la yasaluhu fi qabrihi munkarun wa nakir ne ko baa xam nga ni sama biir kër gi am na xasida gu fi nekk goo xam ne képp ku ko mokkal munkir ak nakiir duñ la laaj ci biir bàmmeel naar bi daan ni bërit jug daan ni laa ilaha illallah gan xasida la tàmbalee wàññi daan ni sama doom dana ko mokkal samay soxna danañ ko mokkal samay jaam yu jigéen yaag yu góor yi ci kër ga danañ ko mokkal wasaara yauddu wa cheikhu yaddaxa ko naar bi lim Sëñ Tuubaa di ko reetaan ci la laajte xasida gi gan xasida la sëñ bi yebal ko ci Cheikh Mouhamadul Am Diop Dagana mu àgg fekk xasida gi muy xasida ak jaawartu bil furqaani rabbi yal muin malaktu nafsiya wa saxsaatu laxin koo xam ne liggéeyal na yàlla ba xasida gum bind ku ko mokkal wala ñu robaale la ko munkir ak nakiir muy ñaari malaaka yu tar yooyu nga xam ni Sëñ Tuubaa nee na mbindeef yépp leen ragal ba ci seen moroomu malaaka yi sax dañ leen a ragal wa kullu xalqin minhumu qad xaafa xatta al malaaikatu laa xilaafa mu ni képp ku bëgg a mucc ci ñaari malaaka yooyu ba duñu la laaj ci biir bàmmeel soo mokkalee sama xasida gii di jaawartu ñaari malaaka yooyu duñ la laaj ci bàmmeel te loolu benn la ci may yi ko yàlla xejjal ci murit bu ñu dugal ci biir bàmmeel loolu benn la ci rek yeneen ak yeneen xew na ci yoo xam ni yenn yi njaareem la yenn yi feneen la luy wane ni Sëñ Tuubaa daal yàlla da koo beral boppam ci ak may ci alquran ci ak may ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye aarif billahi bi façon bi mu ko doonee da cee beru dafa beru ci léppam sëñ Abdou Xaadir Mbàkke boo masaan toog ci wetam boo nee ko Sëñ Tuubaa amul morom danaan la moromantiwut waaw moromantiwut la lay wax moo tax sëñ Abdou Lahat di won ni Sëñ Tuubaa li muy def ci nit bañ topp ko su ko defoon ci garab nit ñay topp jëmm joojee mu def loolee danañ topp garab googee ni daan te dooruñ fa jug waa xam nga sëriñ bi moom léppam xar baax la donte moom nag li mu jàppe xar baax nga xam ne mooy li gën a rëy ci moom mooy li jàpp li mu gën a rëy mooy mbindam parce que mbindam ci lay kañ yàlla mbindam ci lay tagg li mu gën a bëgg ki mu gën a bëgg ci xolam ci mbindam la koy tagg ki nga xam ni Sëñ Tuubaa bëgg na ko ba bànneexu bëgg gi mu ko bëgg far na ci moom bànneexu yëg doom far na ci moom bànneexu bëgg doom far na ci moom bànneexu bëgg njaboot far na ci moom bànneexu bëgg alal far na ci moom bànneexu bëgg kër ak i nekk waaye ki taax mahat mahabatiyal muxtaara sayidana xubbil maxaaniya wal ahlina wala wala daa mag ñooñu ko yàlla booleel naar bi ma lay wax sànq kenn la ca ba tey loolu day dellu si waat tamit may gi ko yàlla may ci alquran naar bi dafa ubbi kaamil bi di jàng waqfu alquranam ci saase
suñ borom daa di koy wan keroog bi nga xamee ni suñ borom taxawal na ruu yi di leen laaj ndax duma seen borom alastu bi rabbikum qaalu balee te kooku dongub Sëñ Tuubaa la ki yàlla wan loolu dongub Sëñ Tuubaa la bi ko suñ borom wanee loolu nee na ma gis mbooloo yi bari ma gis yonente bu nekk ak mbooloom wali yu bu nekk ak mbooloom ma gis ca yonente yi ña ca bari mbooloo ak ña ca néew mbooloo mi ngi ci irwaaw nadim wali yi ña ca bari mbooloo ak ña ca néew mbooloo nee na ci laay xool fa saahatu saxsan wa huwa ahmadu hasa ci laa gis jëmm joo xam ne Sëñ Tuubaa mii la nee na Sëñ Tuubaa xaraja min al xadrati wa tabaada qalilan mi ngi bàyyi ko ci péyu yàlla bi daa di xaw a sori tuuti daa di jekki-jekki daan ni kan mooy ñëw ma yónni ko ci sama borom mu jottalil ma ko sama bataaxal bii nee na Sëñ Tuubaa wax na ko ñaari yoon wala ñetti yoon nee na suñu borom daal di may dëgëral taw féexal ma ne ko man nee na sëñ bi daal ni mikk yam ci man daal ni ma xanaa kii du diw ma ne ko ah kay mu ne ma lii ma lay wax nga waxal ma ko sama borom day bis boo ko waxee dinaa la defal nangam dinaa la defal nangam dinaa la defal nangam mu ne ko boo àggee waxal ma sama borom nee ko ñi ma topp dañoo bari te nee na mi ngi gis ñu topp Sëñ Tuubaa waxat saddal ufuqa atbaahu ñu topp Sëñ Tuubaa dañoo bari ba sakk gox yi ci wan gox ka yàlla wan ci bi muy jàng waxa fa alquraanam bisub yow ma alastu ba nee na mu ne ko boo àggee waxal sama borom ni ko ñi ma topp dañoo bari lim ma jox bari na waaye na ko gën a dolli ndax dama leen a yéene loo xam ne seeni xol da ciy sedd wala uridu lahum illa ma taqarru bihi ayunuhum nee na mu dégg ñuy sëkk di jox Sëñ Tuubaa di sëkk di jox Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa wëlbatiku ni ko neel sama borom doy na amul ku yàlla jox ci gaay yi yàlla yi ba nga ne doy na menum Sëñ Tuubaa la yàlla jox ba mu ne ko doy na te taxul yàlla bàyyi parce que Sëñ Tuubaa dani saa su nekk suñ borom day ful li ma joxoon ndax sama tey ju nekk day gàccal sama démb looloo waral yàlla jagleel ko nag mag ñoo xam ni kenn ku nekk ci ñoom kenn attunu la ko dul Sëñ Tuubaa maam Seera Faal Sëñ Tuubaa képp a ko attan sëñ Mbàkke Buso Sëñ Tuubaa képp a ko attan sëñ Mët Jaw Paxa Sëñ Tuubaa képp a ko attan maam Cerno borom Daarul Muxti Sëñ Tuubaa képp a ko attan sëñ Mandumbe boo leen toppee du jeex sëñ Mbay Saar Sëñ Tuubaa képp ko attan moo tax maam Musaa Ka ne woon na yéenu murit na ngeen xam ne Ababacar Sarr maju soob la bu ñu woo mat du xam fa muy jaar li ko waral mooy moom ñaare maju soob la danaan am ay yëg-yëg yu foor yoo xam ne tolluwaaye ko ci yëpp ba mu ko daan wax moo tax bu sëñ bi masaan di waxtaan ak nit ñi wala mu di leen waar wala ñuy jàng xasida ba sëñ Mbay Saar nekk fa di def yëg-yëgam yooyu noonu yëg-yëg yi maju soob yooyu muy def sëñ bi danaan ko Mbay Saar bàyyil sa dof lu gi sëñ Mbay Saar ne ko bàyyil sa nit lu gi bàyyi sa nit lu gi lay jaaree ziyaare wala sëtam bu baax boobu Sëriñ Mbay Saar ca njaareem sëñ Mbay Saar fajkatu aajo foofu laa koy jaaree ziyaare waale bu baax kon sëñ Mbay Saar moom xam naa loo tax sët yi kéemaane sëñ Mbay Saar ñu ngi lay ziyaare xam na man xam naa waaye si seexu naa mu mel ni comme ni nga wax ni Sëriñ Mbay Saar faaw nag ma bàyyi nga laal ci sëru maam Seynabou Ndiaye digganteem ak sëñ bi tuuti rek ba tey lool ci may yi la ndax may yi romb na dunduk sëñ bi ba yegsi ci ay sëtam fi mu ne maam Seera Faal dafa bëggoon Sëñ Tuubaa ba keroog bi Sëñ Tuubaa di dem bi gaal gi taxawee Dakar li tax mu yendu fa wa qaalati safinatu qaylulatan wa ataahu fi safina jam'un min al muridina yabkuuna wa min jumlatihim as-Seexu Ibrahima Fall li taxoon murid yu bari ñëw fa di tàggatoog sëriñ bi ñii di jooy parce que ñoom gis gi ñu daan gis sëriñ bi da daan dundal seeni xol ci yàlla Sëñ Tuubaa dafa nekkoon jëmm joo xam ne boo nee ko jàkk bëgg ko kàddu gi neexoon na diggante bi muy wax ak yow tamit dalay mandal ci leeri yàlla ba nga mel ni ki bàyyi koo cib àll mar lool ñëw fekk ndox mi balbali seddu guy nga war caa naan ni Sëñ Tuubaa daan mandalee gaa yooyu ci leeri yàlla yi moo ko raw moo tax bu sëñ bi ma saana tàmbali bay wax ku ci xiifoon da nga fàtte sa xiifaay ku ci soxla woon leneen ci fi doomu aadama da nga ko fàtte lépp loo yitte woo da nga koy fàtte ngir jotaayub kàddu Sëñ Tuubaa gi ngay dégg moo tax bu ma saan a génn njaareem diggante miir yooyu noonu baaraas yi ñu ko fi defaraloon nga xam ne benn bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na fekke naa nit ñi di ko siyaare di barkeelu ci moom ba dagg tànk bi ngir xër ci moom mu ne noonu ndax Sëñ Tuubaa daxiful bin ya dafa nekkoon mu jëmm ju tuuti waaye nag qawiyun fillaahi doonoon ko am force ci yàlla waaw jëmm ju tuuti na waaye ku bari force la ci yàlla loolu nag li ko waraloon mooy yàlla dafa ne ci moom maanaam yàlla dafa ne ci moom dafa dund yàlla ba jeex takk ci yàlla moo tax mu ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan li jinaanallaahi maam yàlla jël na sama dund
tàbbal ko ci biiru dundam ba keroog may tàbbi àjjana. te loolu li muy signifier mooy am na kenn ku ñëwoon di sàkku si ci moom ndimbal ni ko sama ndimbal lii may sàkku day ginnaaw bu yàlla jàllee akub yonentam yow képp laa ci laataa mu yeggale sëñ bi ne ko noppil mu ne ko ñaar ñoo ñii buñ jàllee doo ma fa fekk ndax man fa ñaar ñooñu ñëwuma fa waaw ñaar ñooñu buñ jàllee doo ma fa fekk. sëñ Tuubaa nag day koo xam ne hors série la, exception la, lu xel nanguwut la, waaye yàlla nag lu xel nanguwut rek lay def. yàlla bi mu tàmbalee doomu aadama yi nit balaa moo juddu day jaar ci diggante waajur wu góor ak waajur wu jigéen, dafa dem ba jëmmi jamono rek mu indi Seydina Isa mu juddu te amut baay. moo tax soxna Mariama keroog bi mu dikkee ca mbokkam ya gis nga lañ ko wax, dañoo jàpp ne daa jàdd yoon te moom jigéen ju sell la woon, ñu jàpp ni kii dafa jàdd yoon te fekk jàddut yoon, waaye suñu borom moo ñëw ak kiimaanam. waaw ñu ne ko def nga loo xam ni sa menn mbokk mësu ko fee def. wa maa kaanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi ci la leen wax ne leen wax leen ak xale bi. ñu ci lañ ko wax ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya, nan la ñuy waxee koo xam ne dafa nekk ci laltaayu ngone di gone gu ndaw. ci la Seydina Isa jug daan ni inni abdullahi di xale bu ndaw liir bu tooy xëpp, aataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaani bis salaati wa zakaati maa dumtu hayya. noonu yàlla jëlee yonente yàlla Isa def ko muy keemaan, Sëñ Tuubaa noonu la nekkee keemaan. ci biir keemaanam yooyee Cheikh Rafal da cee bokk, parce que daan na wax ni maam Cheikh Rafal mennum xel la, parce que keroog bi mu taxawee ci loolu ma doon tudd sànq muy ci bato bi gaal gi xaw faa yàgg, maam Cheikh Rafal dafa bokk ci ñi ko fa fekk doon jooy jooy yu metti ngir tàqalikoo gi sëñ bi nar a tàqalikoo ñoom dem tukki nekk ci loxoy nasaraan si taxamuñ kañ la nar a ñëw. maam Cheikh Rafal nag jooy yu metti la ci doon jooy keroog, moo tax Sëñ Tuubaa sax junñu na ko ci ay bayit wa waddaal murid summa rajaha ilal jasirati bi qalbin wajaha. maam Cheikh Rafal bi muy tàggatoog sëñ bi xol bu metti la àndal, parce que loolu li ko waral mooy Sëñ Tuubaa dani Cheikh Rafal mennum xel la te maa ne ci xel mi. moo tax daan na wax ak Sëñ Abdou Karim Touré ni ko loo mën a gis Ibra Fall raw na, loo mën a dégg Ibra Fall raw na, li ko waral mooy fa yàlla bëgg ñu teg ma fa tam teg ma fa la ma teg. moo tax sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi nee na Cheikh Rafal caaxaarul ba raw nit ñi, daa jëf ba raw. waaw moo tax Sëñ Tuubaa ni woon na ngeen bëgg Cheikh Rafal ngir li ma ko bëgg, na ngeen ko bëgg ngir li ma bëgg, na ngeen ko bëgg ngir bëgg maa bëgg. kon Cheikh Rafal dafa kenn la ci kéemtaanu Sëñ Tuubaa yi. xam nga Sëñ Tuubaa kéemtaanu yàlla la, waaye Cheikh Rafal kéemtaanu Sëñ Tuubaa la. Cheikh Rafal kéemtaanu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa tamit Cheikh Rafal dafa jaayante am njëg li Sëñ Tuubaa di jaay mu jënd, parce que Sëñ Tuubaa daan na wax ñett ñii muy maam Cheikh Anta, maam Thierno, Cheikh Rafal jaani ñett am: may ka la neex, dénk ko nga wóolu, jaay ko am njëg. Cheikh Anta ma neex may naa ko la may maye, Cheikh Rafal am njëkk la ma doon jaay jënd na ko, Thierno laa wóolu dénk naa ko. ci maam Thierno Ibrahima moom la ñuy ziyaare waale kër borom Daaru Muxti kër borom Daaru Muxti télécom macha allah ànd faak maam Thierno Sylla mi nga xamee ne moom moo ñu sponsorisé ci suñu émission yi nga xam ne ci la ñuy waxtaanee may Serigne Touba yi. mu mel ni loolu nga wax noonu dama koy sofaale yi tamit ci Serigne bi gannaaw ba mu nekkee njaarim yàlla di ko fa fekk ak dogal ba. ay leeram di ko indi Touba mu am loo xam ne xaatimoon na ko pour bëgg fii di jëmmi Touba ji ñaan ko suñu borom ñu defal ko ko. ñun fekkewuñu waaye gis nañ maye ca téere ba mu bindaloon boppam fii ci biir Touba. loolu rek laa bëgg na ñëwal na ci. waaw sëñ bi de moom daanaka la mu waxoon rek mooy damaa wuuteeg gaa yu baax yi ma fi jiitu. nee na ñoom dañ daan ñaan seeni ñaan ci ginnaaw bi ñaanee suñ borom nangu seenu ñaan may leen la ñu ñaan. daan ne man nag saa yu may yëkkatee samay loxo wala sama xalima bay bëgg a ñaan sama borom ci la ma sama borom di xamal ne li ngay waaj a ñaan nangu naa ko laataa nga koy ñaan. waaye nee na ma continuer di ñaan ngir jëfe ay teggin, parce que moom bu ñu fàtte ni dafa bokk ci lim rawee ñëpp teggin. moom Sëñ Tuubaa teggin dafa bokk ci li nga xam ni da cee rawe ñëpp, parce que bi mu jaayanteeg yonente bi da koo liggéeyal ci ay teggin. bi muy jaayanteeg yonente bi dafa wax ne damaa jaayanteeg moom ci sama xol te samay bët gisu ko. baayantuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. waaye tamit bi muy jaayanteeg moom dafa jaayanteeg moom ngir jëmmi yàlla,
baayaxtu xayral wara bil lawxi wal qalami li wàcc rabbil wara di lawxi wal qalami. dëkkam bii di Touba nag Sëñ Touba dafa wax ni bi ma fiy ñëw ñaara ma fi indi daw nit ñi ak daw li nekk ci loxoy nit ñi. bi ma dikkee nag ñaar laa fi fekk muy windi akuk caawa mooy fekk ma fi dara windik pël akuk caawa mooy ay call ay ñal rek ay ñal ak caaway pël muy windi fu pël bu màngee fii ba mu yàgg day jekki-jekki dem màngat feneen ngir xool fu jur gi mën a regge moo tax mu ni wind laa fi fekk akuk caaw daanni bi ma dikkee ba nekk fi ñaara ma fi fekk kuy wut yàlla te mënu koo ñàkk ak kuy wut àddina di làqatoo yàlla. daanni bu dee kii wut yàlla jaaxaluma lim bëgg mënal nag ko daanni bu dee kii wut àdduna itam maam kii wut àdduna yi làqatoo yàlla jaaxaluma lim bëgg mënal nag ko ndax àdduna sama borom jox na ma ko te doyuma ko dara parce que moom àdduna doyuma ko dara moom kii wut yàlla jox na ko ba mu doy nag mu ni kenn rek ma jaaxal mooy ki nga xam ne ni ma yàlla def neexu ko maam kenn rek a jaaxal Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne ni yàlla def Sëñ Tuubaa neexu ko Sëñ Tuubaa nee na kookoo ma jaaxal. moo tax nag dëkk bi boo demee ci xasida ak Matlabul Fawzayni dafa ñaanoon yàlla dëkk bi mel ni turam wa xam nga àjjana boo fa demee boo demee ci Sirkul Jawaahir wala nga dem ci téere xadis yi dañuy nettali xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax dani Tuubaa baatu Tuubaa garab gu nekk àjjana la garab la gu nekk ca àjjana mu ni mboolem kër yi ci biir àjjana muy xusuur yi muy pale yi amu ci genn kër amu ci bennum néeg lu dul ni garab googee tudd Tuubaa nekk ca àjjana am na bànqaas bu ca bàyyi ko ñëw tiim sa fenêtre moom jëmmi Tuubaa kon xam nga ni ñëpp Tuubaa lañ bëgg a dem parce que àjjana moom kër yëpp garabu Tuubaa keral na ko amul genn kër koy dem ci àjjana lu dul ni bànqaasi garabu Tuubaa ga wàcc na ba keral sa fenêtre ba noppi muy kër gu féex moom Tuubaa di kër gu réeréeri Sëñ Tuubaa jël dëkk boobee jël garab googee tuddee ko dëkkam bi moo tax Tuubaa nekk dëkkub texe ci képp koo xam ne nekk nga fi ni sëñ bi bëgg nekk nga fi ni sëñ bi bëgg waaw dëkkub texe ci képp koo xam ne nekk nga fi ni sëñ bi bëgg parce que sëñ bi dafa wax ni ñeneen dañu maa yaakaar ñeent lañ ki ma yaakaar di ma liggéeyal di jaamu yàlla ki ma yaakaar di ma liggéeyal te jaamuwut yàlla ki ma yaakaar jaamuwut yàlla liggéeyalu ma ak ki ma yaakaar di jaamu yàlla te liggéeyalu ma mu ni ki ne damaa yaakaar di ma liggéeyal di jaamu yàlla Sëñ Tuubaa nee na murit saadix a ngi noonu koo koy texe fii texe fañ jëm du gis lu ko naqari fii du gis lu ko naqari fa mu jëm kon yàlla nañ dooni murit saadix mu ne ki ni damaa yaakaar di ma liggéeyal waaye jaamuwut yàlla nee na kooku mën naa sonn fii bu amee coono yi muy sonn fii lay yem mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye jaamuwut yàlla sëñ bi nee na kooku bu amee coono yu muy sonn fii ci àdduna lay yem waaye boo xasee faatu moom coonam jeex na mu ne ki ni damaa yaakaar nag di jaamu yàlla waaye liggéeyalu ma Sëñ Tuubaa nee na kooku moom maa ngi moom jotewuñ dara ndax kooku mi ngi ci narwu làqu mi ngi ci fenwu làqu ndax bu doon wax gi mu wax ni damaa yaakaar dëgg la ci moom bu jaamoo yàlla dana ma liggéeyal mu des ki nga xam ne dani dafa yaakaar Sëñ Tuubaa jaamuwut yàlla liggéeyalut Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nee na kooku moom ci fenwu leer la nekk mokk njëkk kee ñoom ñaar jotewuma ak ñoom dara waaw ñoom ñaar Sëñ Tuubaa nee na jotewu ci kenn dara moo tax kon Tuubaa dëkkub texe la ci képp koo xam ni nekk nga ci dëkk bi ndax dani dafa bokk ci ñaan yam ñaan mooy dëkk bi na nekk dëkkub soobukaay ci képp ku bëgg a soobu waaye dëkk bi nag day nekk ab jañ ab pakk ci képp kuy saay-saay te yàq tax laa jug moo tax Tuubaa képp koo xam ne defe yaa nga wala ngay bëndi wala ngay kàccor nekke fi noo xam ni bokkut ak bëgg-bëggu sëñ bi mu gaaw wala mu yeex waaye bisa ngi ñëw nga ni faa nga moom amul kenn ku nekk ci biir dëkku Tuubaa bi nekke fi nu wuuteeg ni sëñ bi bëgg ci ñaawteef yu jéggi dayoo donte doomu aadama mën naa matadi waxuñ bàkkaar yu doon waan waaye ñaawteef gi jéggi dayoo nit mënu ko fee nekke mu yàgg sax ca te du feeñ moom kay day xala yàgg wala mu gaaw mais di nga kalaate moom. macha allah waaye tamit ba tey ci may yi rek comme ni ñu koy waxee jumaayam ji xalifa bu dikk sa yaakaar ga Serigne Saliou ni mu fonke woon jumaay Serigne Touba ji diggante Serigne beeg jàkka jeeg julli yeeg jumaay. li nga laaj xam nga yow li nga laaj nii laaj bu sérieux nga laaj li tax laaj bu sérieux nga laaj mooy imagineel Sëñ Tuubaa bi muy ñaan yow yàlla
na nga ma saxalal ci sama biir dëkk bi mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróom. xam nga li lay xamal ne Sëñ Tuubaa ñaanam yàlla fawu ci kafu ci réew ci assalawaatil xamsa dahban yaa hakim googu wala tusbitan fiihi jamaatan tuqim assalawaatil xamsa dahban yaa hakim. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma sama biir dëkk bii di Tuubaa mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróom ba mu sax nag te day sax dahban la wax. bi coronavirus dikkee corona tappale la woon sax parce que man politique ca làqu woon nag munasamatul alamiya muy organisation yi ne ci adduna bi tappalee ca làqu woon yépp yàlla dogal na ma am ay gëstu yu ma ci defoon ak ay étude ba xaw a comprendre xam ni lii ay tappale la ak ay xeetu siyaasaat rek yu ñu tëral yoo xam ne ay xeetu politique yu ñu tëral yoo xam ne waaye mu ñëw ba ci biir Sénégal ba ci adduna bi ba ci màkkatal mukarrama at moomu ajiwuñ màkk jàkk yi ci adduna bi li ci ëpp dañoo dakkal seeni julli. nga ñëw ba biir Sénégal jumaa yu mag yi ci biir réew mi yépp tëj seeni jumaa mennam Tuubaa tëj ci jumaam waaye wàññi nombre bi waaye tiwun moom jumaa ju tëj moom julli force. billaahi wal quraani loolu wane ni Sëñ Tuubaa amul daraam lu yàlla yemale ak daray lenn loolu la day wane ni Sëñ Tuubaa amul daraam lu yàlla yemale ak daray kenn. booba Tuubaa moo doon julli donte nombre bi wàññeeku na waaye li am solo mooy julli gi dëkkut taxawut. bi ci toppaan mooy loolu day wane ni ñaanu Sëñ Tuubaa gi yàlla du ko gàntal parce que bu fekkoon coronavirus ñëw na Tuubaa tëj comme jumaa yëpp ñaanu Sëñ Tuubaa gi amatul njariñ waaye yàlla wane na ber gim ber Sëñ Tuubaa ak nangu gim nangu mbiram ak ware gim wane ni amul daray kenn lu ma yemaleeg daray Sëñ Tuubaa. moo tax man la sa laaj bi daa sérieux xam nga loolu lu muy wane day wane ni maanaam lu baax mën naa nekk fépp de waaye boo jëlee mbirum Sëñ Tuubaa dara nekkut fenn Sëñ Tuubaa képp la dara nekk ci moom ma ni lu baax mën naa nekk fu ne waaye boo jëlee loolee nga natt mbirum Sëñ Tuubaa ak mbirum keneen da ngay xam ni du combat du mat ni ma la ko mën a misaale mooy ku ne xam na ni Barcelone ak ASC Jaraaf du mat gën naa soree noonu kon Sëñ Tuubaa ak ñii du combat du mat parce que lii nii rek benn misaal la buy wane ni Sëñ Tuubaa daraam yëmut ak daray lenn xoolal bisam bu rëy bii nga xam ni bis bi mu génn war a dékku ju nattu yi xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sëxri safar bisam boobu nga xam ne dafa wax ni saa yi jotee suñ borom day ful lam ma joxoon loolu bis bi da koy wane bis bi rek day wane loolu waaw waaye wàccaayu bis bi rek loolu day wane ni suñ borom yemalewul daray lenn ak daray Sëñ Tuubaa waaw adduna bi yëpp dañuy yëg événement màggalu Tuubaa bi yeeg foo dem monde entier yëpp màggalu Tuubaa mooy nekk au top te loolu màggalu Tuubaa rek la nag amul beneen màggalu Tuubaa képp la loolu xam nga lan la Sëñ Tuubaa yàlla da koo fay daa jëfal yàlla sonn ci yàlla jaral ko yàlla da koo jaral lii parce que Sëñ Tuubaa dafa taxawoon jaayante ni ñàkk sama bakkan moo ma gënal ñàkk sama diine yàlla nag ne ko doo ma gën a gore ginnaaw sonnal nga ma jaral naa la ginnaaw taxaw nañ foo xam ne ñëpp doon bokkaale yàlla wala boo ki taxawoon tere mbooloo mi ñu wane kenn gu yàlla gi am na ci ñoo xam ne nanguñ ñemewuñ ko woon a fësal yow fësal sama dëgg ji jaral la nga tayre sa bakkan waaye doo ma gën a gore waay nii moo tax yàlla wane boppam ci mbiram. noonu moo taxit yàlla wane na moo boppam ci mbiram comme niñ koy waxee waaye dañu am benn rubrique boo xam ne su suñuy waxtu di waaj a jeex te kenn ku ci ne nag am nga lu la yéem ci sëriñ bi maa am rubrique boo xam ne mooy tey sëriñ Tuubaa la lu la yéem ci sëriñ bi maa képp ku ma invité rek dama lay wax lu la yéem ci sëriñ bi ndax xam naa li yéem nit ñi sax bari na waaye nag damay bàyyi daal nga travailler xel mi daal wax ma rek ay bu la neexee ñaari xisa bu la neexee benn yaa xool suñ seexu naa sa turandoo biñ la tuddee lu la yéem ci moom. waaw dëgg la de man day bokk na ci li ma gën a neex ci àddina mooy tudde gi ñu ma tudde Sëñ Tuubaa waaw loolu moom maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax ginnaaw bi ma santee yàlla ci dimbali gi ma yàlla dimbali ba ma bëgg Sëñ Tuubaa mbëggeel goo xam ni yëg-yëg bi foor na ci man ba sama làmmiñ mënu koo tudd su doon lu may xaatim ci téere la sax mënu ma koo wax mënu ma koo yaxal mënu ma koo nas waaye li ma yëm ci Sëñ Tuubaa nag moom lépp waaye nag dinaa ci indi yenn yu ma yëm ci Sëñ Tuubaa bokk na ci li ma yëm ci Sëñ Tuubaa
mooy sëñ Tuubaa nim jëlee jëm ju xamutoon dara ci alxuraan jàngut ba jàngut siin sëñ Tuubaa sol ko alxuraan ci ñetti fan. lii moom yéem na ma ci sëñ Tuubaa moom xaw ma lan waaye lii moom maanaam bàqara ba naasi yàlla wàcce ko ci yonente bi ci diirum 20 at ak ñett nit ñàkk koo mokkal ñàkk caa xam dara sëñ Tuubaa jël jëmmi alxuraan ji sol ko ci jëmmi nit kookee ci 3 jours lii moom yéem na ma ci sëñ Tuubaa torop wax dëgg yàlla. leneen li nga xam ne du kiimaan ci moom waaye kiimaan la ci man mii mooy dem ba ci digg géej gi lal fab der naan da ngay julli fi du rëy wii ak wakiirlu ci yàlla gii man yéem na ma ci sëñ Tuubaa man bokk na ci li nga xam ne dama yéem ci sëñ Tuubaa torop mooy ni nga daan ñëwee wax ko dara mu ne may ma laaj ko saa borom daal lay tontu léegi ni saa borom nee na man daal loolu bokk na ci li nga xam ni yéem na ma ci sëñ Tuubaa ak lim lay wax ne la rasulullahi léegi la fi jóge léegi laa doon wax ak moom boo demee ci leetar yi nga xam ne ci la doon attee sax ñi amoon jafe-jafe ci wàllu maayee ca gànnaar xam nga gànnaar tamit lu xew-xew yaat dafa am muy ci diggante Abu Bakrin ibnu Fata ad-Daymaani wala al-Hasani yi leetar boobu sëñ bi bindoon doon leen atte ci wàllu maaya mooy yàlla nan la àndik nit ñi bi leen sëñ bi di leeral ni yàlla ànd nag doomu aadama yi ànd nga yàlla ca moom waaye nag nekkul ànd goo xam ni laa maayatan tudraku bil xaq la xel mënu koo xam maanaam nekkul ànd guñ mën a jot cim xel sëñ bi ci biir leeral bi mu demee bay jeexal dani lii ma leen di wax nag lii dalil bi lii preuve bi lii argument bi mooy bi may bind leetar bii di leen ko yónnee pour àtte leen yonent bi ñëw na léegi wax ak man nee na ma Seexu Tijaan Sarif ak imaam Sanusi ak imaamul Xasaali ñooñu lam yaxtalifu wuute wuñ waaye nag wa inna maxtalafa xayruhum ñeneen ñi dul ñoom ñoo wuute maanaam noonu mu taxoo woon ak yonent bi daal nga xam ni tout le temps day wàqanteeg moom loolu tamit man fi ne yéem na ma ngoog waaw loolu tamit lu ma yéem ci sa jëmmi Sëñ Tuubaa ji la parce que loolu lu doy waar la donte alquran jëm sol kee moom loolu moom mooy li ma gën a yéem man alquran jëm sol kee ci ñetti fan loolooy li ma gën a yéem ak tamit Sëñ Tuubaa ni mu daan taxawe maanaam fit bi mu am engagement bi mu am ba fësal li ko yàlla may ci bépp nit képp kuy taalibeem ku ma sa tiit ci bàmmeel sëñ bi wax na la luy dalal sam xel ba nga xam ne yow boo duggee bàmmeel doo fa gis lu lay tiital lu mel ni jëmmi soxna si doon wax naan dafa ragal bàmmeel ak xataayu bàmmeel sëñ bi ne ko man de li ma gën a yéem mooy nekk ci biiru géej di ragal daay guy tàkk ci àll ba Sëñ Tuubaa géej la ku dugg ci biir géejam gi daay gay tàkk ci àll ba sa yoon néew ci waaye sëñ bi dama lay jox nga tàggoo ko mbokki téléspectateur Khelcom Production Khelcom Production nag mu ngi fi rek donc ngay Serigne Saliou ñoo ko créé waaye ngir rek liggéeyal Serigne Touba nga tàggoog mbokki téléspectateurs yi waaye tàggoog nag ñi nga xamee ne moom nga xam koo bëgg a nuyu nga nuyu ko koo bëgg a ziyaar nga ziyaare waale ko. waaw jërëjëf soxna si sa site bi de tur bi neex na ma loolu ndax man fa laa yaroo di ñaanal sunu sang bu tedd ba muy Serigne Saliou Mbacké yàlla na ko sama borom dollee fay yàlla na sama borom dollee sotti ca moom ngëneel ak yërmande ak xéewal ak teraanga ak leer liggéey na liggéey bu rëy de liggéeyal na liggéey bu rëy ci lislaam liggéey na liggéey bu rëy ci yoonu murit moom Serigne Saliou addee ju mu mas a am ndeysaan lu mu mas a am rek jox na ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa musta denc dara lu mu mas a bay jox na ko Sëñ Fallu bu dee jamono yi fi Sëñ Fallu nekkee la bu dee jamono yi fi Sëñ Abdul Ahad nekkee la ba nii suñ borom di dogalee mu tooge jotaayu Sëñ Tuubaa moom Sëñ Saliou waaye Sëñ Saliou yërmande ja fi may daane la mooy ndeysaan si Abdul Ahad Mbacké damaa gis ci téere bi Sëñ Sohaybu bu Kebe bind mu rabbel ajiyal mu cay nettali bu am solo nee na Baye Jaw Sëñ Moustapha Jaw dafa ñëwoon ci Sëñ Abdul Ahad ni ko yéen ñi ànd ak Sëñ Saliou da ngeen am tawfiq nee na mu ne tekk mu ne ko ndax xam nga luy tawfiq mu ne ko tawfiq mooy ngay wut loo xam ne mënoo koo ñàkk te fi nga koy wutee mu am fi daan ne ko ndax xam nga lan mooy ñàkk tawfiq mooy ngay wut loo xam ne mënoo koo ñàkk te fi nga koy wutee amu fi daan ne ko yéen ñi ànd ak Sëñ Saliou nag yàlla musal na leen ci loolu ndax li ngeen di wut fi ngeen koy wutee dafay am waaye gis nga Sëñ Saliou ni nga xamee ni
sëñ Tuubaa da koo rafaatale liggéey gi mu doon liggéeyal jaam ñi ngir jëriñ leen ba ku fa jaar am ngërëmul yàlla sëñ Tuubaa da koo rafaatale sëñ Saaliw waaye loola nekkoon ci moom mu waroon koo jëriñe jaam ñi gis ngeen méthode yërmande gi mu ko jaarale nga xam ne yow sëñ Saaliw yow doo ko jëriñ dara moom moo lay jëriñ waaye day sonn ngir jëriñ la day sonn ngir jëriñ la yàlla ñu ko yàlla dollee fayal ci barke Xaadim Rasul di ñaanal seen site bii nag yàlla na jëm ca kanam jëm ca kaw ca kanam maanaam yàlla na yëkkati ko ni asamaan rek ca kaw ca kanam ci barke Serigne Saliou Mbacke di la siyaare bu baax di siyaar technicien bi ak cameraman bi Sëñ Fallu di bëgg lool ci jotaay bi di ñaan lépp lu ñu fi yëkkati muy kàddu yu jub mbaaxu yàlla la ak tawfiixi sëriñ bi lépp lu ci dëng nag suñ gàttu xam-xam la ak sunu ñàkk fasaaxa waaye di siyaare nag soppe yi ak xarit yi bàyyiwuñ kenn su ma limee rek damay fàtte wala damay juum waaye képp koo xam ne yaa ngi nuy bëgge di suñ mbokkum jullit di suñ mbokkum taalibe du suñ mbokkum dongob tarbiya ci daara yi Sëñ Saaliw di suñ mbokkum deret damay bañ a tudd tur maa ngi lay siyaara di la ñaanal waaye nag di ci beral ñaari nit nag muy sama ñaari waajur maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér di ñaan suñ borom yokk ñoo defal xéewal ak teraanga ak kattan bañ mottali suñu yéene ci yéen ci barkeb Serigne Saliou Mbacke jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Cheikhouna Serigne Saliou borom njàppandal borom dooka borom njoowaan ga ca kër xay ron xay ga macha allah bu ñu koy tudd suñu xol yi day ndax ay éléments Serigne Saliou lañ comme niñ koy waxee waaye nag émission bi dañ koo ànd ak ñi nga xamee ne ñooy kër borom Daaru Musti communication ñu ngi jaay ay chargeur ay blindé lépp loo xamee ne accessoire téléphone la mu nga ca Dakar salle de vente numéro téléphone Serigne Mame Thierno Sylla 77 903 04 91 ma baamuwaat ko 77 903 04 91 am na tamit beneen numéro boo bëggee jot Serigne Mame Thierno Sylla mu nekk ca salle de vente di jaay accessoire téléphone 77 903 05 01 77 903 05 01 moom la ñu àndal ci jataay bi Serigne Mame Thierno yàlla nañu ko yàlla fayal waaye nag Serigne Cheikhouna du ma fàtte mu ko Serigne Saliou Dieng mi nga xamee ne moo tax ma am sa numéro moom li tamit moom la gisee ay waxtaan yi nga Serigne Saliou Dieng di ku baax di sama rakk di ku bëgg Serigne Touba di ko bëgg Serigne Saliou ñu tuddee ko Serigne Saliou di rakki Serigne Baye Mor Dieng mu Serigne Saliou ak sama soppe may sama xarit yooyu may toogal fa muy ñoom Serigne Thierno Bopp Serigne Cheikh Ndiaye jaalibatul maraaxib di fajkatub aajo di ko sun borom baaxe ci wàllu ñaan ak lasraar Serigne Baye Mor Dieng tamit noonu Serigne Thierno Bopp jàngkatu xasiida moom it di sama xarit di sama wëllëre di siyaare Serigne Mor Assa Touré xam naa di ngeen ko xam bu baax Serigne Mor Assa Touré sama xarit la lool di sama mag di sama jëwrin di sama lépp maa ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal di siyaare waa jotaay bi yëpp ak buntu kër ga ñu koy defee muy Serigne Moustapha Mbaye maa ngi koy siyaare bu baax di siyaare sëñ Ndiassa Diouf sama xarit ak sëñ Mourtala bi ma koy àndal ak Baye Jili li ma doon wax ne su ma xasee bay lim rek man na ma fàtte waaye képp kuy fekk jotaay boobee rek moo xam ñu tudd sa tur wala ñu ñàkk ko tudd ñu ngi lay siyaare di la bëggee ak sëñ Mut Caam jàngkatu xasida moom it di ko mën a jàng sëñ Ndiassa Diouf xam naa dana ñëw bu soobee yàlla xëy na yittee xaw a bari rek waaye dana ñëw incha allah jërëjëf soxna si kontaan nañ lool. Saliou Dieng comme ni ma koy waxee ni nga yembale jàppandal gi ci sama sang bi su ma la neexoon su ma la wooyee nga ne du ma la jox numéro am waaye da nga koy jàppandal ba ma mën a jot ci sëriñ bi kon maa ngi lay ziar bu baax soxna May mu ngi lay ziar waaye nag duñu fàtte Fallou Kol mu ngi ci marché Ocass wetu kër fi ñuy jaayee ginaar yi comme ni ñu koy waxee ruqu ginaar waaye du ma fàtte tamit Bamba mu nga ca njaareem ca ruqu soble Bamba Kol moom i tamit ñu ngi koy ziare dina ñuy jox ay kol ñuy muuru ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye du ma fàtte yi tamit Njaga Mbay moom i tamit mu ngi ci route Perron bi fee ca route marché Numbe Diop Serigne Njaga Mbay moom boo soxla ay accessoire daal saak ba ci lii ma takk nii macha allah montre yëpp luy taaral jigéen ci korite gi rek boo demee ci Serigne Njaga Mbay incha allah mu nga ca marché Numbe Diop dina la ciy jox yu bare après numéro yi dinaa ko joxe damay wax ne kon Serigne Cheikhouna fi amaanillaahi ba beneen jataay incha allah ñu waxtaane waat xam naa du ñàkk dinañ waxtaane Serigne bi ak màggal gi sax mu gën a yaatu waaye Serigne bi ak leneen ak leneen ndax li may wax rek géej la da ngay tànq rek waaye du jeex
Serigne Touba rek la ñuy safoo Serigne Touba rek la ñuy bëggee doon ay ndaw di yëngatu rek ngir bëgg ko rek di dongi comme niñ koy waxee ngir bëgg Serigne bi kon fi amaanilaahi ba beneen yoon incha allah ñu ngi ziar ñëpp di ziar ñëpp ñoo xamee ne ñu ngi ñuy seetaan di ñu safoo di ñu faale commentaire yëpp la ñuy di macha allah waaye ñu ngi bëggee ñëpp di ziar sëñ Fallou sama caméraman di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ak gudd fan sëñ Seexuna kontaan nañ ci jotaay bi bu baax fi amaanilaahi ba beneen jotaay